am ngeen jàmm naka talax-laxi réew meeg dajj jeeg layi bay Bassirou Diomaye Diakhar Faye ji di leen wax ne attachez vos ceintures immédiatement xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu ballaa ji plus précisément ginnaaw yowmal xiyam barke yowmal xuloo jël basar gars yi damay talax-laxi dajj excuse me nag barke yow maa leen ko ñaan ci fair play non excuse me barke yow non maa leen ko ñaan ci fair play non maa leen ko ñaan lii moom tey maa leen ko ñaan parce que nag wax dëgg yàlla tere woon ngeen ma ko man xam naa ne tere ngeen ma wax ak dof di tere ngeen ma wax ak dof man xam naa loolu waaye dof bi damaa jiñ dof est-ce que dégg ngeen wax bi tere woon ngeen ma may wax ak dof waaye nag dof bi daa ñëw tey jiñ mag dof ci fair play man nee naa la kàddu yi ak wax ji xaaruma ko tudd saaw tur man naa xaw a njortu ni man ngay xam man xaaruma ko tudd saaw tur man a xërisatub Kocc Barma bi ku ma doxat ma day la nga insisté ma dëbb lay kuur ci fair play am ngeen jàmm gars yi fan yële ci ginnaaw gis ngeen vidéo bi ma def ci Abdou Nguer muy ba mu demee ca Sen Teranga ba mu demee ca Sen Teranga Ouzin posé ko fa ay question yoo xam ne question yoo da koo naqari ba tey moom lay wër ci plateau yi télé yi di wër di fen di ko ñaxtu ak di ko mititlu dafa toog nag ak Aïssatou Diop Fall maanaam ñoom ñaara yam ay génni bëy lan muuruñu taat dàquñu weñ toog fa ña nga ca Ouzin ak directeur u Sen Teranga ñoo xam man seen problème sama nga ñi ci golo gu puudaru mais ce qui me touche au fond de ma cœur mooy Abdou Nguer kan mooy dof bi maanaam kan mooy dof bi dof bi moom du ma tudd turam dof boobu du ma tudd turam parce que problème u Ouzin ak yow Sénégal wërngal këpp man képp kese dong maa ci def vidéo sa problème ak Ouzin ca Sen Teranga Sénégal wërngal këpp Abdou Nguer encore une fois man kese képp dong maa ci def vidéo wax la ay kàddu yu dëgg ndax dëgg du rombi nopp te yow sa problème mooy maanaam jàkkaarloo moom maanaam bu fekkee waxtaan wa ay fena ko lal da ngay sawar ci participer ci boobee waxtaan mais bu fekkee ay kàddu yu dëgg dafaa jub rek wala ñu njoos la automatiquement da ngay siisu gedd plateau ba looloo xew sa diggante ak Ouzin bu yàggul dara ma def ci vidéo partagé ko ma def ci vidéo publier ko ndongoy Baye Sonko yi partagé ko ci fair play barke yow ma nous sommes des ndongo barke yow mal xiyam maa ci def vidéo publier ko ndongoy Baye Sonko yi partagé ko ci fair play ba nga dalee def ay vidéo ak ba nga dalee wër di wax maanaam 1 an yi nga fi toog yow di wër plateau télé yi di wax vidéo bi ma def bërki démb xaw ma bërkaati démb ci sa coow ak Ouzin ba nga dalee am ay vues ba léegi mësoo am vidéo bu am 100 000 vues nit mësta wax ci yow nga xëy asamaan set vidéo ba am 100 000 vues boo ko amee ginnaaw yàlla ak yonentu bi c'est barkeb Seydina Ousmane Sonko ak xëri pro sëtub Kocc Barma bi barke yow mal xuloo jël basar yow bu ma defee ci yow vidéo mu am 100 000 vues ba nga daree tourné ci plateau télé yi sunum réew Sénégal fii mësoo def vidéo bu am 100 000 vues bu fekkee mas ngaa def vidéo bu am 100 000 vues captureel vidéo ba nga sànni ma ko moo xam WhatsApp la wala nga wane ko ci émission yi nga xam ni moom ngay wër di def man xëri bu boobaa naa defaat vidéo ni la jaraw lakke jaaraama Abdou Nguer ba nga dalee def ay vidéo ñaari at ci ren wala at ci ren c'est la première fois ci histoire u Sénégal nga am 100 000 vues ci benn vidéo te man xëri satub Kocc bi maa ko def du sama njàmbaar du sama coobare du sama xoromu waaye grâce à Seydina Ousmane Sonko mi nga xamante ni ku mu taal nga tàkk ci fair play voilà loolu yéene la woon boo xam ne Baye Sonko xëy na da koo amoon maanaam nga xaw a am tuuti visibilité Abdou Nguer amoo visibilité Abdou Nguer yow da nga yaakaar da nga am visibilité barke borom daaru nooree nii amoo visibilité non Abdou Nguer yow comprendre Abdou Nguer amoo visibilité la ma waxoon sama yaay Maimouna Ndour laa lay wax Abdou Nguer nee naa leen yéen amoo leen visibilité ñun influenceurs yi ñun patriotes yi nekk ci réew mi di défendre suñ projet bu ñaawul bii nag fesee ne talax laxeek moom dajji ba 2050 ci fair play ndax yàkkamti wuñu ku yàkkamti nga noq ca xaj excuse me de ku yàkkamti mën ngaa dem Gambie
nee naa la amoo visibilité ñun influenceurs yi duñu benn moromu benn télé ndax leer na influenceurs yi ci réew mi dëndul moromu benn télé fii sunum réew Sénégal ci côté visibilité bu ñu ko amul YouTube am ko TikTok bu ñu ko amul YouTube am ko TikTok déggoo wax bi de nee naa la bu ñu amul visibilité bi YouTube am ko TikTok ndax ñun ay kaña lañu ay ginax lañu dañoo bari ay pax message yi ak kàddu yu nu ñu mën a fexe ba mu bàyyi xoolal les influenceurs ñooy les seuls doomu aadama yi nga xam ne amuñu télé amuñu rajo waaye lu ñu bëgg a siiwal mu siiw lu ñu bëgg a jàllale mu jàll ku ñu bëgg a siiwal it nga siiw kun bëgg a jàllalet nga jàll loolu influenceurs yi bàyyi son koy képp kese dong la ko yàlla suñu borom may fii sunum réew Sénégal grâce à Seydina Ousmane Sonko nag ndax lépp barkee ma nee naa la ba tàyyi feccum liir bu neexee nday jaatee ca mbagg ya Sonko la sénégalais yi bëgg leer na xëy na vidéo ba ma def ci yow vie ya nga ca am dalaa yéem nga wëlbatiku en même temps bëgg gàtt kuy wax bu leen partager vidéo bi de vidéo bi bu leen ko partager bu mu am 100 000 vues parce que ba ma defee ca moom vidéo daa am 100 000 vues daa bëgg ko tollanti ma nga toog ci Aïssatou Diop Fall naan ko waaw kii kenn ki moom la ki koy moom du ma wax ak moom kooku moom dof la moom ay Aïssatou Diop Fall naan ko si wéru léegi ki kan mooy dof bi yéen kan mooy dof bi ngir yàlla yonte bi kan mooy dof bi rek kan mooy dof bi ngir yàlla bi Aïssatou Diop Fall Aïssatou Diop Fall yaa Abdou Nguer kan ngeen naan dof man dayee tàng nag wala na day bëccëgu ndara kàmm déglu leen Abdou Nguer gaa yi mi ngi dugg ci débat maanaam coow loo xam ne ñun fàtte nañ ko parce que man vidéo bu ma def mënu du ma ci jaaraat man vidéo bu xas dugg pare naa ca booba damay toggaat leneen indi ko mais vidéo bu xas jàll pare naa ca mais comme dof nga te baadoo la xamul yee la maanaam damaa def ci yow vidéo asamaan set parce que yow ñuus la ci internet bi patriote doon koo yàgg a xaar mais daa yàlla dafa def aw ma sa jot maanaam duma la ci ay kàddu patriote yi dañ koo yàgg a xaar mais yàlla dafa def man sa temps laa amul yàlla xam na ko mais dama seetaan sa vidéo dañ ma ko envoyé sax dañ ma envoyé lien bi déglul Abdou Nguer kàddu yi mu yëkkati jaaroo saw tur am da nga yaakaar ne boo jaaree sama tur man da nga may promouvoir quoi da nga may buzz non nit kuy dox te xamul ngetuk selibam moo gën a bon nit kuy dox te xamul lu mu reere démb moo gën a bon Abdou Nguer déglu leen vidéo bi man xam naa ne man ngay traité de fou mais amul problème dinaa ci ñëw déglu leen vidéo bi gars yi ma ñëwaat. ki ci des nag du ma ko tontu. non kooku moom wéru. ki ci des nag du ma ko tontu. non kooku moom wéru. ki ci des moom du ma ko tontu kooku moom wérul merci amul problème waaye réew mi moom boo bëggee dégg-dëgg man ak yow ci réew mi nëmal ni tuq su bënn sañ ba réer barke yow man ak yow ci réew mi nëmal ni Irak ak Irak barke yow mal xiyam nee naa la ñun patriote ku ñu doxat ñu day la ci feer pelle làmmiñ nag daa mënta lekk morom ma te ñorul Abdou Nguer maanaam sa problème mooy Abdou Nguer amoo xam-xam ba pare booy nga amoo xam-xam booy nga yow li ngay def nii di wër di wax bul yaakaar ni li ngay wax dafa am importance Abdou Nguer amoo importance yow da ngay dàggasante te Sénégal dafa dépassé niveau boobu bu fekkee Abdou Nguer am nga xam-xam ngir yàlla maa la ko ñaan del participer ci débat d'idées ñun ñu mën a xam ne ah Abdou Nguer mii kat niveau bi yéeg na am na xam-xam mais yow chaque jour benn wax bi chaque jour que jëfee benn wax bi damay tarax laxi dajji layi ci vidéo bi nga xam ne def na ko di ŋàññ waa Sen Teranga ba leen di tëkku gars yi seetaan leen vidéo bi ma ñëwaat. ki ci des nag du ma ko tontu. non kooku moom wéru. beneen bi ci des. sànq bi may toog maa ngi message Cheikh Diop Sen Teranga. expliqué naa la. waaw jox naa ko ñetti avertissement. sport sax suñ la joxee ñaari avertissement bi ci topp rouge la. sama rakk la jël na ma koy liggéeyal. ak xol bu set nag vraiment. ak xol bu yiw. di ko xëyal di ko wàcce di ko liggéeyal ba am fu télé bi egg. ba mu reconnaître ko nag. nangu ko.
wëlbatiku ñoom télé bi jël ay nit di fa toog di yàq sama der ñu koy accepté fi ngay liggéeyee yow xam nga doo ko nangu fii daa xalaatuma ko amul benn télé booy toog nit di fa liggéeyee nga indi fa nit ba koy yàq ngay accepté mu jàll mu def ko benn yoon ma avertiser ko mu def ko ñaari yoon ma avertiser ko ñetteel bi nag amatul avertissement ndax chaque jour day jël Serigne Niang teg ko ci plateau bi tudduma ko pour ma bës de dama leen bëgg a wax jikkoom parce que man du ma jëw te koy teg ci plateau bi muy jéem a yàq ak Ousseyn Ndiaye moom moo ko njëkkee woon bi ma xam ne ba ma teel koo yemale léegi comme Sen Teranga moom campagne yàq Abdou Nguer lañ jugtee léegi dañ yàqante man moo amul lu may pexe waaw problème lan la yow xaw ma ko man dafa ma jaaxal liggéeyal naa leen de Ousseyn sama doom la Aline Badara sama rakk la Aline moom Cheikh Diop sama rakk la liggéeyal naa leen daal ba dem waaw d'accord waroon nañoo jomb nag même ba ma fay nekk sax dañuy indi ay nit teg leen ci plateau bi ñu may xas la preuve ñoo fa indi woon Diop Taïf ñu xeex Diop Taïf di porter plainte ñu dem couvrir ko dégg ko micro wax lu ko neex ñu ñëw teg ko ci télé bi da koo noq Diop da laa koo noq xam ne dafa ñëw sa télé xeex fa rajaxe fa xeex fa ak sa liggéeykat muy pour déposer ci plainte contre sa liggéeykat nga dem couvrir ko xoolal ma jëf ji ñaaw jooju ma bàyyi léegi nag comme man dem naa ñi ngi jël ay nit di fa teg nag faa jóge waaw lu nga jóge fa loolu yëguma ko woon ñii duñ nit ñu baax di ñu jël nañ ay nit teg fa léegi ñu lay xas ak wax ak di la jéem a gaaruwaale man nag du ma gaaruwaale direct Serigne Niang moom mu ñu fay teg muy wax dañ koo jël source A muy liggéey diglu moom bu baax de man du ma sos di ko fay weer wu dee kenn musu ko amee dërëm mu bëgg a jël employé source A yi pour yóbbu leen sans limite Nguer yaa ngi te dama koy wax lundi bu ñu fa dajee face à face na ko wetti Nguer yaa ngi wax lu garaaw ñi ngi may dégg mu ngi mel ne nga jël ma indi ma fii may roñ sa xale yi di yóbbu beneen télé loolu mooy sa télé bi laa bëgg a tas waaw loolu tàmm naa ko man def nañu waxal benn def nañu defati ma ko waxal benn deuxième su demee Sen Teranga der source A lay yàq neel benn ngoog passif nag boo leen jëlee di leen liggéeyloo suñu bëggee dem dañ lay provoquer di la tooñ pour nga dàq leen ñu victimiser wu ne dangaa contre Ousmane Sonko moo tax nga dàq ñu moo tax muy def jëf ji seex nag xëcc ko ak waa Sen Teranga pour di ko def loo sale boulot ka demal yàq Abdou Nguer moom yàqu na ba pare waga la jéem koo yàq perte temps la mais koo capable jël ko di la fay salaire weer bu dee kenn musu koo deseel dërëm source A fukki dërëm kenn musu koo deseel moom mu osé ne ñooñu fa nekk plateau ba ngi si matinal tubaarkalla yaa ñi mu ne day seppi nit ña pour yóbbu leen fee am na koo xam ne bañ ko dàqee source A moom moo ko wutal fu mu nekk kooku lam def bañ dàq ko provocation la provocation la def pour génn pour sëriñ envoyé ko feneen kooku moo dem Sen Teranga man la yàq te man de loolu musuma koo def dem ci télé ñu may liggéeyloo ma bëgg a roñ personnel ba loolu mu ko def loolu mu xalaatuma ko loolu coup d'état la maanaam loolu coup d'état télé la te koo xam ne amee coup d'état télé waaw dañuy ñëw fekk sa nga defar sa ñëw bëgg a coppati la fa ne kenn ki saa limite la yóbbu keneen ki mu ne day yóbbu feneen loolu mooy tas na yëf yi pour mu leer waaw li may wax nii même rédaction bi ñu ci biir sax xamuñu ko maa def sama investigation ba xam man nag nitu suuf laa kooku moo dem Sen Teranga nee na man lay yàq moo tax bu fa toogee fukki nit du ko fekk bu ñu bëggee ñoom heure bii suñ bëggee ay vie xam nga nañuy def jël sama photo taf teg sëriñ mu may xas léegi ku gis sama photo rek da ngay cliquer moo tax man leen yéen ñi may seetaan dama man ci yéen dara sama photo bu ngeen ko séenatee sur sa bu ngeen ko séenatee Sen Teranga bu leen ubbi du man lu ñu mën di wax ci man bu leen ubbi te ku fa amul abonné te man maa taxoon nga def ko rocc ko guerre lañ jëm dañuy guerre yàqante la loolu laa doon xaar maanaam Abdou Nguer léegi moment bi nee na comme moom jugee na Sen Teranga maanaam ni ma ko déggee parce que vidéo bi sax dafa gudd moo tax bàyyiwuma mu jàll dégg naa say biir yi wax nga ni 160 nangam mille abonnés yi ñoo am damaa bëgg daar ñi nga xam ne man Abdou Nguer la ñuy topp nan dem désabonné wu yow ci da ngaa war a xam ni ba nga waxee loolu ci nga war a xam ni réew mi sëñ bi amoo fi valeur amoo fi importance ba nga ko waxee def na 24 heures
ba tey Sen Teranga 160 nangam abonné ya fa nekkoon ñoo fa nekk ba tey kon Abdou Nguer amoo valeur kàddu yi nga wax nii dama ne la bu fekkoon benn doomu aadama Diop Taïf mi la noq ci plateau Sen Teranga boobu ba tegu ndara kàmm bu taxawoon daal ni maanaam seen nangam Sen Teranga désabonné leen fa parce que ña fa nekk dañuy politique kon ba bu fekkoon patriote yaa fa abonné dama ne la 30 minutes abonné yi jeex yow xanaa laajoo ñu yeelaa TikTok demal nga laaj yeelaa TikTok bin ko fii bayal muy bandi lu di ngand bi mu duggee sunu garde dañ koo daaneel te bu ñu neexee dootul live leer na dama ne la réew mi ñun patriote yi ñoo ko moom pour muy leer moment bi ñu toll non sunu mandat bi képp ku ko bëgg a yàq dañ lay day ci faire pele kon Abdou Nguer yow da ngaa war a xam ne amoo importance ci mim réew parce que ba nga nee ñi lay topp nan dem désabonné wu boobaak léegi man abonné yi daf fa mu tolloon fa la toll ba tey ma ngay yéeg sax nag ñi lay topp nga ni nan dem désabonné wu dama ni la ñi lay topp bu ñu demee désabonné wu ñun ndongoy bàyyi Sonko yi Sen Teranga nag te doon na télé boo xamante ni politigul chaîne la boo xam ni site la boo xam ni day liggéey comme yeneen site ni ñu koy defee ay politiciens nekkuñu fa mais lépp loo xamante ni fee la fii sunum réew Sénégal dañ ci wax Abdou Nguer nag dafaa dem ñu posé ko question boo xam ni mënu cee tontu di ci tontu ba ilaa yow mi diini firndeel nga ko ci émission Aïssatou Diop Fall bii nii Aïssatou Diop neen lan nga jotee ak Ouzin doo ci wax parce que Ouzin dalaa laaj te journaliste am na droit laaj ni la Abdou Nguer est-ce que yow da ngaa bokk ci chroniqueur yi Farba Ngom di fay nga ne ko bu ma ko laajit lii de moo indi coow li yow en tant que influenceur bu mag journaliste taxaw booy bu am talent Ouzin taxaw ni la Abdou Nguer nga ne ko naam mu laaj la boo ma nee tontu ba mu ta ton ne ko loolu du ma ci wax mais dalaa jaral xuloo sab nga mer ak sa xol bu bon daal di jóg dem nga ne loolu mooy professionnalisme loolu kooku mooy meilleur chroniqueur ah nee nga Sen Teranga la nga fa amakas néew ci abonné nañu désabonné barke yow mal xuloo jël basare xëri satub kocc bi ngay traité de dof ak fuu laa la wax mooy wax dama ne Sen Teranga tey ña fa nekk ñépp buñ désabonné woon ba des benn abonné barke yow mal xiyaam ñun ndongoy bàyyi Sonko yi ñu 72 heures Sen Teranga mu amaat 200 000 abonnés plus de abonnés yi mu amoon leer na li tax nga doon ab dof nag doon fuu mooy maanaam shit nga foog ni gars yi ay abonné la ñuy concurrence moo tax man la yow amoo xam-xam yow pour yow gars yi ay abonné la ñuy concurrence ay abonné yi c'était juste su baax na abonné yi baax na mais dama ne la site yu concurrence suñu ay abonné xam nga lu ñuy concurrence les nombres de vues la ñuy concurrence mais pas ay abonné man bu ma amee 10 abonné vidéo bu ma dugal mu am 100 000 vues moo ma gënal ma am 1 million de abonné bu ma dugalee vidéo 5 personnes sax duñ ko seetaan te à 90% des sites sénégalais fii sunum réew Sénégal sites yi fi ne néew na site bu am 1 million d'abonnés mu publier vidéo 24 heures mu am 100 000 vues c'est très rare benn scène moo koy def ci réew mi Xalaat TV man xëri satub kocc bi sax mënuma ko sama doole yeggul foofu benn scène mooy def loolu ci réew mi muy Xalaat TV mooy def ay investigation léegi publier ko 24 heures mu am 400 000 vues moo tax man la pomme du new or du përëm rus du jamaa benn télé moo ko man ci réew mi benn site kon sag dof ak sa ñàkk xam-xam moo tax nga naan ay abonné am na importance ci site mais nag vues yi moo ëpp importance ci site te yow Abdou Nguer amoo ay vues nee naa la c'est la première fois ci histoire du Sénégal nit def ci yow vidéo mu am 100 000 vues muy man xëri satub kocc bi maa ko def bu yàggul dara vidéo baa ngi nii 24 heures mu am 100 000 vues boobaak léegi da ngaa jëfur nag yaakaar ne yaay dama koy tollanti luppe ci faire pele Sen Teranga nag boo dee yàlla tawal ay xal mënoo ca Sen Teranga salaamaaleykum man waa Sen Teranga xaw ma leen Ouzin bi ma defee vidéo ci moom publier ko lan ne ma kii Ouzin la tudd xaw ma ko woon mais dama ne la doo yàlla doo yenent doo car rapide doo biis nattu ak wërsëg du lu jaam di sabab nattu bi yàlla la ko neex la koy sotti sa ndab leer na yow boo doon maye kenn du am mais heureusement
yoroo ba pare yàlla deful doomu aadama di maye déedéet parce que yàlla xam nañu sa genre gi bu boobaa dina am ñoo xam nañ leen koñe parce que ku bon nga jóge seen teraanga nag taxul seen teraanga waaye di parce que seen teraanga ma ngay dox te dama ne la bis boo defee say vidéo ni seen teraanga na Sénégalais yépp désabonné ñun patriotes yi ñu 72 heures seen teraanga am 200 000 abonnés wala 1 million d'abonnés RTS Macky Sall yor na ko 12 ans mës sa am 300 000 abonnés RTS Macky Sall yor na ko 12 ans 300 bii ñëw ñu ngi ko fekk ci 290 000 nangam abonnés ñun parti au pouvoir waa Pastef il n'est même pas une semaine laa lay wax ñu ñoqali laa lay wax nii destination 1 million d'abonnés leer na pom du new ñun duñ seen morom ci dara yàlla nag mooy maye ki fi yàlla teg moment bi ñu toll da ngeen ni muñ far force dof bi waxati na la dëgg nag waaw bu la neexee nga génnaat ni dof boobu duma wax ak moom man damaa soxla nga tudd sama tur man damaa soxla ngay wax di tudd sama tur boo ko tuddee sax bu ma jotee ci yow noq lay kuur man sama tur bu ko tudd bàyyi Sonko naan xëri lu mu séq ak Ousmane lu mu séq ak Abdou Nguer mi bu ma yàqal bu ma yàqal de bu tudd sama tur de yow boo tuddee sama tur nit ñi toog ne walla xëri lu mu séq ak Abdou Nguer bu ma yàqal waay man damay liggéey man li may def dama ciy jaamu yàlla ku dul midi deme ñu génn ne la da ngay fen ci faire pele ku corriger yaa xam nga insister ñu noq la waaw li waral coow la ci même réew te seen teraanga nag doo car rapide doo bis boo taxawee ne da ngay pare pour xeex seen teraanga ñun waa Pastef ñu dooleel seen teraanga ci faire pele ku corriger yaa xam leer na